bu mu bëggoon a laaj sëriñ bi Diop Bichri. alhamdulilah macha allah en tout cas waxtaan baa ngi neex balaay boobu rek ma sant suma rakk bi nga xam ne moo di Khalifa Bergane Lifa Couture mi ma ñawal yére bu yanj bi jërëjëf rakk xol. dafa am ñett ñoo xam ni bëgg naa ko wax mooy ay jëm yu sell yoo xam ni kenn ku ci nekk am na seede boo seedeel Serigne Abdou Khader Mbacké ki ci njëkk muy imam Maodo Sylla mi nga xam ne moo nekkoon imam mu grande mosquée da daan wax naan heure bu daan tudd turu Serigne Abdou Khader Mbacké da daan wax imaamul ayyim mu nekk baat boo xam ne ñëpp dañ koy wax imaamul ayyim beneen bi ci tege muy Serigne Maodo Sy mu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh da daan wax ni boo daan gis sëñ Abdou Khader Mbacké muy dox aljana juy dox la waaye ki nga xam ni mooy borom mbég mi di sëriñ Muntaxa Mbacké mi nga xam ne mooy buntu kullu murit ci sëriñ Touba dañuy atam dafa musoon bay tool boo xam ne tool bu yanjoon mu bay li nga xam ne mooy darkase ji meññoon lool nee na njéeréer yi dugg fa njéeréer mooy criquet biñ fa duggee mu wax ko sëriñ Abdou Khader Mbacké sëñ Abdou Khader ne ko jàppal ma ci benn waay mu jàppal ko benn mu wax la muy wax bàyyi ko njéeréel boobu naaw yeneen ya topp yeneen ya dafa am benn baat boo xam ne da koo wax ci sëriñ Abdou Khader Mbacké moom sëriñ Muntaxa Mbacké mu ne sëriñ Abdou Khader Mbacké sëriñ Abdou Khader Mbacké xaali sëriñ Touba la du ñu soppi jëmm. waaw loolu bëggoon naa tuuti am faram fàcc. jërëjëf ci sa laaj bu am solo boobu bi nga wax muy Serigne Maodo Sylla yàlla na yàlla dolli ko leer muy imaamul aimma loolu mooy firi imaamu imaam yi xam nga ay imaamu mufrad ci arab mooy li ñuy wax singulier léegi al aimma nag moom mooy jamu bi moom la ñuy wax pluriel léegi nag dafa jël imaam bi mudaaf ilayhi la ci biir aimma mooy imaamul aimma c'est l'imam des imams loolu lay macha allah wax na dëgg sëñ Abdou Khader imaamu imaam yi bi ci topp tam muy Serigne Maodo si Dabakh di nit ku baax te set di borom xam-xam bu mag li mu wax ni sëñ Abdou Khader aljana la da nga koy gis ci dund sëñ Abdou Khader boo ko xoolee rek d'abord texe nga sëñ Touba dafa wax ni ulaayika al qawmu laa yasqa jalisuhumu yaksibuuna al muridina saadaati ne nitu yàlla ya dëgg boo toogee ak ñoom ñu faggu la texe ndax boo toogee ak nitu yàlla da ngay rusatee mooy yàlla boo toogee ak nitu yàlla da ngay gën a bëggaat islam ndax li ngay gis mu jël léppam jox ko sunna di la fàttali yanant bi alayhi salaatu wasalaam di la fàttali jëfinu nitu yàlla yi ci alquran moo tax yow d'abord am nga aljana toog ci seen biir sëñ Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu moom it gis ngeen bi mu ñëwee seet si sëñ Abdou Khader di ko jaale sëriñ Abdoul Ahad nga xam ni keroog moo ko liqaamal moo tax war nañu gën a góorgóorlu yii di xew te du dara ay parparloo rek la boo tuddee ko baax ñu mere la te loolu mandargam ko texee di rek lay dal ndax ku baax fu nit baaxee dalaa war a neex dëgg la sëñ Abdoul Aziz Dabakh bi mu ñëwee wax na ni ñëw gi ma ñëwoon Touba bureau politique lañ ma mujj convoqué ca Ndar ma ànd ak góor gi Saïd Nourou Tall keroog bi nu ñëwee bokkul ci civilisation joxuñu la chaise ngay toog moo tax damaa commandant négrier moo ko woolu woon ni ko dégg nañ dangaa dem Touba lan la tontu woon waaw est-ce que yow labbi bi ci sa église bii ak labbi bi ci église u Dakar bu ñu defoon seen conclave une réunion catholique waxtaan ci seen biir ndax di nga lijjanti li ñuy wax mu ne ko déedéet mu ne ko maag sëñ Abdou Khader sëñ Modou Moustapha ñoo bokk benn baay bokk benn deret bokk jenn diine bokk lépp macha allah kon na mujj tey ngeen may wax foo demoon Touba sama kër te jox nañ ma fa lu gën foofu ay alali àdduna ndax booba kaamilu jimbi lang la ko sëñ Modou Moustapha jox yebal ko mu ziyaare baayam maam Cheikh Anta ak sëñ Ndam Abdourahmane Lo wax na ko sëñ Abdou Khader ñëpp dégg ci kaset kon ñëpp a bëgg sëñ Abdou Khader ak fu waay nekkoon rek gis nga jëmmam aljana la juy dox bi ci des nag sëñ Muntaxa wax ko mooy alxaal dafa am lu ñuy wax xaal mooy mbir léegi xaal Sëriñ Tuubaa mbiru boppam da soppi ci jëm la wax xam nga xaal ak gis mu bokk xaalu nit ki mooy li nga xam ne mooy baatinam ci biir loolu la sëñ Tuubaa soppi def ko jëmm ju mu wàcce ci kaw suuf muy dox di jëm Sëriñ Tuubaa loolu la bëgg a wax ni mooy sëñ Abdou Khader ndax rawxaaniya Sëriñ Tuubaa bépp dafa wàcc ci moom muy jëmmi sëñ Tuubaa joo xam ni mooy dox ci kaw suuf
ndax ku ko gis sa xel ci sëñ Touba rek la jëm nuru gi mu ko nuru ak tuuti waaye jëmm ji sàmm ji ak dëppoo geeg sunna ñu néew a gis sëñ Abdul Xaadir ne muy sol sax ay garambu colinam sax daa nuroog sëñ Touba ay jàllaabe rek nga xam ni léppam dafa dippoog lépp sëriñ Touba kon loolu la ñu bëgg a wax ni xaal la joo xam dañoo di représenté ku mel ni jëmm di jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul te loolu tam ñi mu bokkal sëñ Touba ñëpp noonu lañ ko doon xoole dañoo xër ci moom bëgg ko sëñ Abdou Lahad ni mu ko bëggee jéggi na dayo sëriñ Fallou ni mu mel ci moom jéggi na dayo sëriñ Saliou mi nga xam ci lañ jëm ci kanam sëñ Abdou Samad mu sëriñ Soy bu maa ngi koy ziar dégg naa ci moom ni sëriñ Abdoul Khadr yebal na ko ci sëriñ Saliou ni ko boo demee nee ko alxamis jiiri ñëw dama koo bëgg a nuyu si ziare ko nee na maa ngi fekk sëriñ Saliou boobu tawatam koo tëral ci lal bi sonn na lool waaye bi ma nuyoo ak moom ni ko sëñ Abdoul Khadr moo ma yónni nee na dafa gaaw ni bërët déglu ma ni ma lu mu wax nee na mu ne ko dafa bëgg a am yéeney ziar si la alxamis nee na sëriñ Saliou ni alhamdulilah comme am na ci yéene xam naa sunu borom dina ko rus balaa alxamis ma wér bu baax a baax mën koo gàttal. macha allah sëñ Abdou Samad demaat ci sëriñ Abdoul Khadr mu ne ko lu sëñ Saliou wax mu ne dama koo fekk da yaram ba xaw a fasu lool waaye ne bi ma ko waxee dani alhamdulilah xam naa bala ngay ñëw alxamis dina am tane sëñ Abdoul Khadr ni ko sikkuwul tey dinaa jël sama dog sama kurus ñaanal ko te am kóol la rek sëñ Abdoul Khadr jéggi na dayo 1947 am na jëmm ju mu dajal jëmm ji wàcc ci fi mu toog may sëñ Abdoul Khadr mu toog te xamu ko da koo gis rek tedd geeg jëmm ji lay nuru nitu yàlla kaamil mu ne ko sëñ bi kaay nga toog sëñ Abdoul Khadr toog ci bërëbam mu fasanteeg moom kóllëre ñu dem ba 1973 jëmm ji ko mayoon mu toog wàcc liggéey Kaolack ñu yeb ko ci oto ay mbokkam di ko indi Touba sëñ Abdoul Khadr yëg ko bu yàgg ba génn taxaw ni diw doomi diw ak diw moom laay xaar néewam mu ñëw ba ñu ñëwee ba agsi mu ni kii mooy néewu diw mu ne ko waaw Mbàkke mu daal ni moom day dafa fasante woon ak man kóllëre damay topp kóllëre ba àjjana dafa mës a jug fi mu toogoon may ma toog te xaw ma woon sax ma xam ne tey li gën a wér mooy boole koog Serigne Touba daal di wax ni nañ ma xajal ma boole koog Serigne Touba keroog moo ko taxawul boppam ñu denc ko kon ku amoon kóllëre mooy jëma jooju yoo xam ni kóllëre bu ko jàppee ak yow nee na ba biir aljana moom sëñ Abdoul Khadr lay taxaw kon jëmu jooju yàlla nañ ko yàlla fayal sa laaj boobu amiin yaa rabbal alamin 88 628 89 90 00 221 33 841 20 69 donc yéen ñi ñuy seetaan mën ngeen bokk ci waxtaan bi su ngeen wootee dinañ leen bàyyi ak Serigne Abdoulaye Diop Bichri donc ñu ngi leen di xaar appel yi bu baax a baax damay delloo kàddu gi suñu papa Père Lam papa ñu ngi lay déglu. nee na jërëjëf dellu si waat rek ci laaj yi ndax tey ni ko sama rakk waxee Ablaye Mbaye Peex bu ñu sañoon dañuy bàyyi rek Ablaye Diop mu dem rek ndax déglu bi moo ñu gënal lu nekk tey waaye laaj yi dafa mënta ñàkk di bëggee bu baax Ahmadou Diagne Fojeka ci taxaw bi ak jàppale gi ak waa moom nag taalibe Serigne Souhaïbou la ak nee na waa kër Serigne Souhaïbou yëpp ñu ngi àndandoo ak ñun ci jotaay bi Ablaye da nga wax léegi diggante Serigne Abdoul Khadr ak Serigne Abdoul Lahad ni nu jege woon ak ni nu meloon te mel na ni noonu la sëñ bi meloon ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba Cheikhul Khadim firnde gi mooy photo bi nga xam ne ni moom ngeen di gis ci écran bi gis ngeen ni mu àndee ak sëñ Saliou ak ni mu àndee ak Serigne Abdoul Lahad njabootug Serigne Touba gi ni ñu meloon ak Serigne Abdoul Khadr. waaw mooy li ma wax léegi ñëpp la jaxasooloon ku ci ne jàppee ko comme jëmmi sëñ Touba ñoom ñëpp ko bëgg ndax sëñ Abdoul Khadr dafa bëggu ku ko gis ak sopp ko boo xoolee diggam ak Serigne Souhaïbou sama wasila 1990 bi Serigne Abdoul Khadr ñibbee aljan sëñ Modou Abdoul Khadr ñëw wax ko Serigne Souhaïbou Serigne Souhaïbou mi ko war a taxaw bi ñu ñëwee wax ko Serigne Souhaïbou dani ko ndax amoon na morsob Serigne Touba xanaa xamoo waa kër Serigne Touba yi li ñuy mën a julli li ñuy mën a woor li ñuy rëy xam-xam li ñuy sàmm ku ci nekk morsob sëñ Touba nga gën a doyloo ci lépp nga ne ko ndax amoon na morsob sëñ Touba la ilaha illallah sëñ Abdoul Khadr ni ko sëñ Modou Abdoul Khadr ni ko su ko amee tam de umpoon na ma sëriñ Souhaïbou ni ko man de am naa ci benn boo xam ni sama bopp laa ko dencaloon ngir bu ma wàccee liggéey ñu robaale mag moom sëñ Modou ma ko wax waaw wér na ni ko nag sëñ Abdoul Khadr laa ko gën a yéene fi mu ne ci sama bopp nga xam ni dañoo jël yéere boobu nga xam ni jàllaabe bu sëñ Touba daan sol la di tagg yenant bi
moom lañ ko waajaaleel daal koy denc 1990 pour wan la kon bëggante bi doxoon ci seen diggante moo tax sëñ Abdul Xaadir boo duggee ci kër gi jiili yi ngay dégg sëñ jiili foo dégg am na fa turandoo dëgg la xam nga sëñ Fàllu tudde na ko doom mooy sëñ jiili mu sëñ Fàllu ku ne xam wilaayaam ak ni mu meloon xam ngeen sëriñ Abdul Ahad tudde na ko doom sëriñ jiilim sëñ Abdul Ahad bokk nañu raw ci àdduna ci xam-xam kenn dégg ko ci dara doomu sëñ Abdul Xaadir la ak soxna Ndende Jaañ mu ngi fii ci Touba di jàngale ci fànn yépp tudde na ko doom sëriñ Son yi bu Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Saaliwu mi war a jëm après tudde na ko doom sëñ jiilim sëriñ Saaliwu kër goo dem fekk fay turandoo boo mësaa xool fi mu toog sëñ Mutala tudde na ko doom boo mësaa xool sëñ Abdul Xaadir fi mu nekk ay doom yuñ ko tudde jox ko mel ni sëñ jiili gànnaar doomi sëñ Mor soxna mu Maam Mor Jaara borom Saam mësta génn te ànduñu ñoom ñaar maa ngi koy ziar di ziar sëñ Buso Maram mu baax ma nga xam ni moom doom la ca kër ga bëgg ko lool kon sëñ Abdul Xaadir ñëpp a ko sopp njabootu sëñ Touba gépp a xam ni jëmmi sëriñ Touba la woon joo xam ne da koo dippi ci lépp dippi ko ci sunna si dippi ko ci bëgg gi alxuraan dippi ko ci bëgg gi yanantu bi sëñ Alaaji Abdoulaye Mbay Peex wax na ko léegi Baxdaat la ko yanant bi feeñee jëmm ak jëmm tey boo demee Baxdaat ñu war la néeg ba ko yanant bi fekkoon te nitu yàlla liggéey na ba faatu mënta am génte yanant bi moom jëmm yanant bee ñëw gisanteeg moom jëmm ak jëmm jële naa ci kenn ci njabootu sëñ Murtala mu wax ni dem na ba phase ci Cheikh Ahmadou Tidiane radiyallahu anhu fa mu nekk bi mu génnee ñu jaay ko benn manto bu zone nee na mu ni lii de du ma ko yóbbul sama baay sëñ Murtada sax sëñ Abdul Xaadir laay dem jox ko bi mu ñëwee fekk sëñ Abdul Xaadir dafa fatu woon mu yëglu ñu ne ko sëñ bi daa mel ni ubbeegul nee na muy génnee dem sëñ Abdul Xaadir ni teel buntu ba daal ni ko Mbàkke mu ne ko Mbàkke Balla mu ne ko ana manto bi nga jële ci Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ne xam na ko bu yàgg ni ko moom laa taxoon di ko xaar moo tax ma ubbi tey jii moom laay sol naafila ko batin bu foo ko natt wees pour wan la kon ñoom fi ñu nekkoon mooy ñëpp a leen sopp ku ne am nañu yow alaaxa boo xam ni baatiniya la du nekk lii ñuy wax ci biti kon sëñ Abdul Xaadir daal génn jëmm la amul ñaar donte imaama gi moo gën a yàgg nag xilaafa gi ndax xilaafaam mu ngi ci toog fukki weer ak benn waaye nag imaama gi 1968 la ko doore ba bi muy ñibbi aljana ajjuma jooju rek la absente ju mujj ji te sëriñ ñaañu ji ba bi muy ñibbi ajjana léppam sunna la moom sëñ Abdul Xaadir kon nu ngi koy ziar di ziare njabootam sëriñ Seex sëñ Moustapha kenn mën ta wax sëñ Abdul Xaadir te ziare woo ko nuru gim ko nuru ak ziare sëñ Abdou Samad mu sëñ Abdul Xaadir ziare bu baax sëñ Abdul Ahad ziare bu baax sëñ Fàllu imam ñu ngi koy ziar ziare Cheikh Basiru Abdul Xaadir mi nga xam ne tey bu waxee ñëpp kontaan ci doomi sëñ Abdul Xaadir ziare magam sëñ Abdul Wahab ziare sëñ Siidi ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ak soxna ye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu soxna May As ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ziare njaboot gépp bàyyiwuñu kenn beral nuyoo nag Laasana Gañi Saaxo mi nekk DG bu ONAS tey nit ku baax di jëf lu baax ci réew mi ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko béggee bu baax ñu ngi ziyaara itam Cheikh Lamp Ibrahima Fall conférencier ndax ñun conférencier yëpp benn lañ ku ci ne foo toog sa moroom nga toogal maa ngi ziyaare Gànna Mesre Saliou Samb ñoom ñëpp maag ñoom benn lañ Gànna sama rakk la Saliou noonu ñu bëggante ñun ñëpp nekk benn kon na ñun ñëpp dalal suñu xel te xam ni fii jàmm rek a fi am ndax waxuñu bàyyu kenn waxuñu maamu kenn sëñ Tuubaa la ñuy wax mbaaxam gi ñu ngi siyaare ñëpp macha allah waxtaan bi am na solo lool macha allah damay bàyyi peut-être Mouhamed nga ñëw ci waxtaan bi. jërëjëf